تلبس الأخلاق تاجا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. di ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ne nii moo yor njëggal, yal na yàlla jéggal ñu te fompal ñu lépp loo xamante ne nii suñuy rëq-rëq la wala suñuy ñaawteefu jëf la, te may ñu lépp loo xamante ne nii mbaax la fii ci àdduna ba ñu mën fii tekki mën a texee fee ci àllaaxira. mbokk yi bugg a taxaw ci ab leeral ci diggante luñ naan az-zanbu wa sayyi'a. zanbu suñ ko waxee mooy bàkkaar boo xamante ne nii lu ko waral àq bu dox la sa digganteeg sa borom, moom lay wax zanb, moom lañuy wax zanbu, moom lañuy wax bàkkaar. mooy loo xamante ne ni benn àq bi nga waroon jox sa borom joxoo ko ko, mooy borom bi dafa la fi indi pour nga jaamu ko, nga waroon ko jaamu woo ko, kon loolu zanbu la. nga waroon julli woo, kon zanbu la. wala am loo xamante ne nii yàlla kese nga ko waroon defal, nga defal ko yàlla ak keneen, loolu bokkaale la, te mooy tooñ bu gën a rëy bi ngay tooñ yàlla, te mooy zanbu mooy tooñ yàlla, tooñ boo xamante ne nii jaam bi daf ko def boromam. bokkut ak sayyi'a nag suñ ko waxee rek mooy ñaawteef boo xamante ne dafa dox sa digganteeg sa morom, wala tooñ mu dox sa digganteeg sa morom. moo tax suñuy ñaan da ngay xool ne dañuy wax rabbana ighfir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina. dafa mel ni yaa ngi ñaan yàlla jéggal la ñaari bàkkaar yi. bàkkaar bi nga xamante ne moo nekk sa digganteeg moom mooy zunub, di ko ñaan encore mu fompal la, effacer la bàkkaar bu nekk sa digganteeg sa morom, te mooy sayyi'aat, wa kaffir anna sayyi'aatina. soo xoolaatee encore ñu ngi wax yàlla mu ngi ñuy wax, te du ñu wax ne rabbana ighfir lana sayyi'aatina wa kaffir anna zunubana, déedéet, rabbana ighfir lana zunubana, yaani az-zunub hiya az-zulm allazi bayna al-insani wa bayna rabbih, amma as-sayyi'at hiya az-zulm allazi baynaka wa bayna akhika al-insan. moo tax yàlla ne innal hasanati yuzhibuna as-sayyi'at. mbaax yi ngay def day dem ba yàlla gërëm la ci, ba fompal la ci bàkkaar yi nga yoral nit ñi, nga xam ne ëllëg si biir ku la fayeeku yàlla fay ko. loolu su la yàlla demee ba gërëm la noonu lay demee, mais yàlla su la bàyyee nit ñi nga fay leen rek mooy am nga musiba. te suñu xoolee fii nii innal hasanaati yuzhibuna sayyi'aat, mooy mbaax yi dafay yóbbaale yu bon yi, ñaawteef yi, ba nga xamante ne du ko fésal, du feeñ, dañ la koy jégal. mais ñun dafa mel ni suñu dund ñun lu ñuy wax inna sayyi'aati yuzhibuna al-hasanaat, ñaawteef yi dafay yóbbaale mbaax yi. dafa mel ni ñun aaya bi dañ ko juutal wala dañ ko beeñ, xamante ni dañ naan nit ki lu mënta def ci ay mbaax, soo demee ba xamal ko benn bu bon, dafa mel ni bu bonam boobu ngay jël effacer ko mbaaxam lépp, ba nga xamante doo si des mbaax. nit ñi noonu la ñuy jàppee nit, mais au contraire borom bi subhaanahu wa taala soo defoon tey mbaax moom lay jël effacer ko lépp loo defoon lu bon, ba nga xamante ne day mel ni mu soo def lu dul lu baax. moom lay wax ne innal xasanaati yuzhibuna sayyi'aat. moo tax jikko nit ku rafet moo di ne nit ñi da nga leen di jàppee seen mbaax di leen ko xoolee, mais doo leen xoolee seen mbonteef. waaw, ndax nit ki loo ko xamee mbonteef am na ay mbaax ndax yenn saa yi da ngay gis ay nit ñu jote, nga gis nit ki di wax ci nit di lim mel ni ku yool ab listim, du lim lenn lu dul lu bon, mel ni musu ko xamal lu dul lu bon. mbaax moom xamu ci dara, mu yéeme lool. rawatina yenn saa yi su amee ci diggante ñaari wuy sëy, nga gis kenn ki toog di wax problème keneen ki, di rappel ay at yoo xamante ni sëy nañ ko seqoon ci njëkk bu nekk
mais doo dégg mu tudd ci benn njekk mais lépp daanaka ñaawteef rek lay tudd. loolu mooy ne ñun yàlla su naan innal xasanaati yuzhibuna sayyi'aat ñun dañ koy beeñ naan innal sayyi'aati yuzhibuna alxasanaat te loolu mooy ñaawteef loolu mooy mbon dëgg. moo tax yàlla waxoon ne yuzhibuna zunub ndax zunub mooy li nga xamante ne moo nekk sa digganteeg yàlla mais sayyi'aat mooy nekk loo xamante ne nii ñaawteef la wala ay tooñ yu nekk sa diggante ak sa morom. kon suñ ne bàkkaar rek wala ñu ne zanb mooy huwa ma tadurru bihi nafsak wa yakunu fi xaqin min xuquqillah mooy loo xamante ne yaa ngi ciy loree sa bopp te mu nekk benn àq ci àq yàlla yi du mel ni julli wala woor wala asaka wala aj wala yu mel noonu nga xamante ne dafa nekk sa diggante ak sa borom moom nga ko warlul da nga ko war a jox moo ko moom ci yow looloo tax mu sàkk la loolu moo tax mu indi la fii ci kaw suuf pour nga jaamu ko mais soo demee ba nga xamante ne doye di nga ñàkk nga xel yenn saa yi nga yaakaar ne keneen mën na la jaamul yàlla lu taxoon kon yàlla sàkkul kooku yem ci kooku yow mu bañ la indi negam yow soo ñëwee sa lépp da nga koy basé wu ci moom fii ku fi ñëw ku ne yàlla dafa am lu mu la sas loo xamante ne da nga ko war a taxawee sa digganteeng ak moom mu ne wa haadihi qad yaxfiruha rabbuna indama tastaxfiruhu wa tatuubu ilayhi wala tarjiu li zanbi maratan oxra yii nii yàlla dina ko jéggale mooy lépp loo ko tooñ soo ko jéggaloo rek tuub wan ne ko ne dootoo ci delluwaat dalay jéggal lépp moom la yàlla di wax ci Qur'an qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal suma jaam yi nga xamante ne nii dañoo def ay bakkaar yu bëri ba nga xamante ne naagu nañ ci yërmaane yàlla yaakaar ne yàlla dootu leen jéggalati neel ma leen yàlla da day jéggale bakkaar yëpp la yàlla di jéggale ndax moo tax mu tudd Gafuur Rahim mooy kuy jéggale gi kuy yërëmaate ki nekk loo xamante ne yàlla amul bakkaar bu mu dul jéggal yenn saa ñu ne yàlla day jéggale bakkaar yëpp mu des ba bokkaale même bokkaale yàlla koy jéggal bokkaale ku ko tuubut la lu yàlla di jéggal mais ku ko tuub mu jéggal la ku ko tuub mu jéggal la mais yeneen bàkkaar yi même soo ko tuubut sax yàlla mën na la ko jéggal mën nga def sax lu baax yàlla xool lu baax loolu jéggal la ko mais bokkaale mooy loo xamante ne yàlla du ko jéggale lu dul ci tuub tuub rek mooy tax mu jéggal la kon nag di toog naan yàlla du jéggaale bàkkaar yëpp wala dina jéggale bàkkaar yëpp ba mu des tuub ba mu des bokkaale sax da koy jéggale ku ko tuub waaw lii nii su nekkee yow jaam bi xam nga ko xam yàlla nii la mel nii la tabee nii la yërëmee nii lay jéggalee ba nga xamante ne même seytaane bu mu defee njombe bu gën a rëy yàlla woo ñëpp malaaka yu tedd yëpp mu woo leen keroog bu muy teral suñ maam aadama ne ñëpp nañ ko sujjootal seytaane bañ mu nekkoon lu tiis loolu lu métti loolu waroon yàlla ba yàlla ne ko yow lu tax nangoo sujjoot astakbarta am kunta min al aalin ndax da nga rëy wala da nga bokk ci ponkali da nga bokk ci kàngami lan la qaala ana xayru minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin lii la ko tontu bi wallahi moo doyati yàlla kii maa ko gën ndax yaa ngi ma sàkkee safara ki nga sàkkee ko ab ban kan moo ko wan ne ban safaraa gën ban safara nga xam ne fu mu ñëw faagaagal ko te ban loo ci ji mu sax lii ñuy tabax ak lépp ci suuf lañ koy tabaxee suuf kay moo gën safara ñàkk xam mooy yóbbu ci nit ki mu jàpp loo xamante ne waru ko jàpp ba melokaane noo xamante ne ni da koy alak comme ni mu alakee seytaan mais xoolal geste bu gën a neex mooy seytaane ànd ak lu ko yàlla mer yëpp naaguwul ne yàlla koy yërëme la ba mu ñaan ko te leer na ko su ñaanu yàlla nangu ko mais mu ñaanaat foofu yàlla ne ko yàlla léegi dama bëgg nag ndegam def nga ma ni léegi bàyyi ma doomu aadama mii ak ay doomam ba keroog àllaaxira man keroog su may dem safara ma bañ ca wéet ma yóbbaale ñu bëri ci njabootam ndax moo ma ko teg yàlla na ko may naa la ko mais dinaa la yëgal nag suma jaam yu selli ya yu ma ragal ya mënoo ci ñoom dara inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan mu nekk loo xamante ne nii lu jar a bàyyi xel la nit ki loo mënta def ci bàkkaar lu xamal ne yàlla seytaane nu ko yàlla rëbbee woon nu ko yàlla génnee woon ci yërmaaneem mais naaguwul ci yërmaane yàlla ba ñaan yàlla te lu mu ñaanoon yàlla may ko su ñaanoon sax njéggal yàlla jéggal ko mais moom moo doyee di rek ndax nit ki su nekkee ci bon du ñaan lu dul ci bon lu koy renforcer ci bon ci boobu mooy ba keroog àllaaxira muy continuer di bon di yóbbaale ay nit ci bon ba keroog àllaaxira loolu lay ñaan yàlla mooy ko
mais suñ maam aadama mu defee bàkkaar moom dafa mu delloo ginnaaw yàlla daf ko jégal qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin yàlla ñun de tooñ nañ suñu bopp wallahi soo ñu yërëmul ñun dinañ perte soo ñu yërëmul nga jéggal ñu dinañ perte aduna perte àllaaxira lii mooy zanbu mais amma sayyi'a fa hiya ma tartakibuhu fi haqqin ay maxluq fi xaq ay maxluq wa tasmulu kull al maxluqaat suñu waxee sayyi'a rek mooy loo xamante ne yaa ngi koy def ci lu bon loo xamante ne dafa aju ci àq mbindeef yi day laalaale mbindeef yëpp nag nit keeg bàyyi ma yeeg même li nga xamante ne nii jamaat la ak gàncax geeg lépp da koy laalaale lu mel ni ay jéew ak ay ràmbaaj ak ay tooñ sàcc même li ngay def sax ci environnement bi di ko yàq ak yooyu yëpp di ko lor loolu yëpp encore tooñ la te nag ku tooñ dara waru ko lu du mu delloo ab tooñam wala mu jéggal wala ñu jéggal ko su ko defoon rek fii ci àdduna keroog àllaaxira dina ko def moo tax yàlla ne wa aqimi salata tarafay nahaari wa zulafan min al-layl inna alxasanati yusibuna sayyi'at zalika zikra li zakirin kon lu gën a gaaw ci jéggalu bàkkaar mu ngi mel ni mooy taxawal julli lépp loo def si ab ñaawteef sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg sa morom nga julli ñaan ci yàlla jéggalu ci yàlla su nekkee lu aju la sa digganteeg sa borom nga jéggalu ci yàlla su nekkee lu aju sa digganteeg morom nga ñaan yàlla mu dimbale la ci sa mbokk jooju ba soo ko jéggaloo mu jéggal la nga dem jéggalu ko mu nekk loo xamante ne lu dëggu ci yow la yàlla borom bi subhaanahu wa taala dina wommat xol boobu dina ko tooyal ba mu jéggal lii nag yàlla nee na mooy fàttali képp koo xamante ne nii bokk na ci kuy fàttaliku di ñaan borom bi subhaanahu wa taala fàtte bii nii fàttaliku bii mu boole ñu ci ñoo xamante ne suñ leen fàttalee dañuy fàttaliku te suñu fàttalikoo dañuy jàpp ci lu ñu leen fàttali lu gën a baax ñu ngoy ca jàpp ca ba dee fekk leen ci loolu ñu dee ci mbaax ñu baax jooju yàlla nañu yàlla boole ci ñoom yàlla am na ko te mën na ko yàlla nañu ko yàlla defal wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu من يديك ومن سخائك فزت بالنورين فضلا أي سر في ضيائك يا صحابيا جليلا تستحي منك الملائك رافد الإسلام نورك سابق فيه مهاجر كان يا عثمان ذو خروق كل ضائقة يبادر ورسول الله يدعو لك يهديك البشائر أترى كم شع نورا وسرورا من عطائك